salaamaaleykum wa rahmatullah yaaram maa ngi leen di nuyu bu baax mbaa yéen a ngi ci jàmm macha allah alhamdulilah yal na yàlla dolli tawfeex bu baax ñu ñëw ci tabian yi ak sarax yi ak li caaju dafa mel ni bi ñuy mujj waxtaanoon nañ ci sallallahu ala muhammadin ngeen gis njariñ yi ci nekk yëpp ci chiffre 957 boobu ngeen gis na kon salaatu ala nabi lu am njariñ la ndax wax nañ ci lu baree bari te li ñu ci wax rek am na lu des beneen yoon dinañ ñëwaat ci geneen salaatu waaye tey dinañu ñëw rek ci tabian yi comme àll ba la ñu fekk buñ jëlee ñaari tur rek xëy na wala lu ñu demee dina doy ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala bu ko defee ki ñu njëkk a jël rek mooy soxna Kayta moom la ñuy njëkk a jël moom tabian bi muy amee dafay nekk ci kàttanu yàlla dafay nekk maa yu maanaam ndox étoile bi nag di nekk xamar waaye nag moom sarax yi moo war de saraxe daal li ci gën mooy diwlin ak suukar baax na ak jën yooyu daal bu ko dee saraxe yàlla mën na yombal mbiram mu baree bari moom yaakaarul woon ne dina yomb yàlla mën na jàpp na mbiram yu baree bari yu doon jafe ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala waaye it su fekkee mën na di jàng alam nasrah lu bari laka sadrak wa wadahna anka wizrak ba mu jeex daal su ko mënee di jàng ginnaaw julli gu nekk juróom-ñeenti yoon day baax waaye nag rawatina su fekkee mën na ko di def valeur numérique gu turam mu gën a tee baax ci kàttanu yàlla bu ko defee nag kon étoile am boobu dimanche lundi lay xuma dimanche laa bëgg wax de 10 heures lay génn bu demee dafay dellu si 17 heures lundi bi moo aaye mooy gouvernement moo tax 7 heures lay génn après 7 heures 14 heures mardi 11 heures lay génn après 11 heures 18 heures mercredi 8 heures après 8 heures 3 heures lay dellu si jeudi bi incha allahu taala bu soobee yàlla mii dara tawut 11 midi laa bëgg wax de midi benn yoon boobu rek lay génn vendredi incha allahu taala 9 heures après 9 heures 16 heures lay dellu si samedi moo ciy topp te samedi moom incha allahu taala 1 heure benn yoon boobu rek lay génn mu xamee ko noonu xam naa kon mën na ñëm ci moom sax daal di ciy teg benn mbir boo xam ne kenn laajoon na ma ko lu yàgg ci loo xam ne mën na ko jëfandikoo ci wàllu cat xam naa loolu man mës naa ci jàng loo xam ne sax li ci alxuraan bëriwut waaye des na ko daan jëfandikoo waaye loolu nag mel na ne ñu ne ci àll bi lay gën a yomb bismillah lu jëm ci wàllu maanaam li ñu wax daay ci àll bi lañu ko gëstu woon mag ñi daan ko defaree ci daay maanaam boo xoolee village yu bu daay amee comme duñu ay sapeur yu demee noonu du leen jege souvent dañuy utiliser ngeer di jël ngeer garabu ngeer yooyu noonu di ko bàcc ci affaire yi pour taal bi fay loolu nag mag mosoon na ma wax ne daay yooyu noonu ngeer yiñ koy fayee maanaam comme ngeer yiñ doon bàccee di ko fay dina des ay xob ci cari soo jëlee xob yooyu boole ko suuf gu nekk ci daay googu soo ko defee di ko sangoo noonu mën na la musal ci cat maanaam c'est-à-dire mën na dindi cat bu nekk ci yow waaye en même temps soo ko booleeg tamit ba tey waradallahu alladina kafaru bi ghayzihim lam yanaalu xayra wa kafa allahu muminina alqitaala ba aaya ba jeex wala wa kaana allahu qawiyyan aziza rek moo ci des nga bind ko ba mu jeex juróom-ñaari yoon nga di ko boole loolu ma jot a wax ci suuf si xobi ngeer yi loolu tamit baax na nee na ci wàllu cat kon daal mën